yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci xadis boo xamante ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu moo ñu ko nettali mu nekk histoire boo xamante ne bëri na njàngale lool waaye comme dafa gudd dinañ ko def 2 parties ñuy ñaan ñu topp ñaari parties yëpp. Abdullah ibn Umar ci xadis boo xamante ne ñëw na ci saxiixul Buxaari ñëw na ci saxiixul Muslim mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés mu ñuy nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci ñetti xeet ci ñi leen jiitu ñoo xam ni dañoo génnoon di voyager guddi mu ni ba leen guddi dabee ñu gis benn xur ci montagne ñu dugg fa pour nelaw yàlla def benn doj bu rëy fàkkee ci montagne bi fatt bunt bi ñu duggee woon mënatuñoo génn te ñoo ngi ci digg àll bi ci digg guddi kenn ci ñoom ne fii moom dara mënuñu fee génne lu dut kenn ku nekk ci ñun ñaan yàlla def tawassul ci jëf ju baax joo xamante ne defoon na ko ngir yàlla kenn ci ñoom ne yàlla man de amoon naa ñaari waajur yoo xamante ne ñu mag lañu woon daawuma leen njëkk a lekk daawuma leen jiitu ci benn yiw lu ma am yépp ñoom laa doon njëkk a sédd ba pare mu ne am bés nag ma war leen a indil li ñuy reeree ma yéex ba may ñëw fekk ñu nelaw rus naa leen a yee te itam mënumaa lekk maag sama njaboot lu dul ñu lekk ñoom ba pare ma taxaw ci bunt bi noonu di leen xaar ba fajar jot mu ne xale yi ñoo ngi jooy xiif nañ waaye mënuma leen a jox mënumaa lekk lu dul sama waajur yi lekk ba pare ma xaar ba ñu yeewu ma jox leen ñu lekk ba doyal maag sama njaboot ñu doog a lekk mu ne yàlla bu dee lii nii dama kaa defoon ngir yàlla rek yàlla nag ñu puusal xeer wi yonent bi ne xeer wi puus tuuti rek waaye loolu mu puus ñoom mënuñ faa génnee xoolal kii jëfam ju rëy ji yëpp ba mu defee tawassul ci jëf ji waaye da ngay gis ne doj bi dafa puus tuuti mën nañ jànge lu bëri ci xadis bii nii buñ ko doon jéem a commentaire day jël ay vidéo waaye dañ koy tënk rek ku nekk rek nga dem ci sa dayoog cër ci xam-xam ak dégg incha allah keneen ki mu ne yow yàlla amoon naa sama benn doomu nijaay boo xamante ne bëggoon naa ko mbëggeel goo xamante ne nit musukaa bëgg dara mu ne ma topp ci ba sonn ma të ko jamono dem ba mu tar ci côté am mu ñëw ci man di ma sàkku ndimbal ma ne ko mën naa la jox nangam waaye da ngay nangoo sëy ak man ba pare ku jigéen ki ngor jàpp ko mu bañ loolu dem ba mbir mi gën a tar ci moom yor na njaboot te jaaxle na mu ñëwaat ci moom kooku ne ko li ma la waxoon rek ba tey ba ku jigéen ki demee ba sës nangul ko loolu ku góor ki ba mu demee ba nga xamante ne dara desut lu dul mu sëy ak moom ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi wéet ci néeg bi ku nekk ci ñoom summeeku na ba ni la yàlla bindee woon dara desut lu dul ñu sëy te kii mooy ki mu bëgg mbëggeel goo xamante ni laa wax doomu aadama mësu ko bëggee dara waaye ko jigéen ki ne ko ragalal yàlla bul ubbi loo xamante ne daganu la maanaam bul sëy ak man ragalal yàlla baat boobu noonu am jeexital ci moom ba mu bàyyi soxna si ci xaal boobu noonu waaye teewul mu jox ko xaalis bi yëpp mu wax yàlla ne yàlla bu fekkee ne lii nii ragal la kese moo taxoon ma def ko yàlla nag ñu puusal xeer wi puusaat tuuti waaye ba tey mënuñoo génn mbokk yi nañu xool kii nii sacrifice bi mu def donte ne ku jigéen ki li mu def moo gën a rëy fuuf waaye ku góor kii itam ragal yàlla ba tax eggaliwut yéene bi mu amoon ci kii nii rëy na lool waaye loolu génnewu leen de ndax mbir dina rëy lool waaye sacrifice bi muy laaj fekk du bari xam nga keene dafa taxaw rek guddi gi yëpp di xaar ay waajuram sacrifice bi tane na kii nii tamit sacrifice bii nii tane na ndax bëgg na naam waaye mën na yar bakkanam te itam mën na ami li mu bëgg suba waaye troisième bi dafa am benn waay boo xamante ni dafa jëloon ay nit di leen liggéeyloo mu fay leen ñoom ñëpp ba mu des benn nit kooku xëy na dafa fàtte fay bi wala dafa yàkkamti mu dem mu jël loolu mu waroon ko fayee mu jënd ko nag bi nag di jur ba jur gétt waa ji toog lu yàgg diir bu yàgg ñëwaat ci waa ji ne ko man maay diw musoon nga maa liggéeyloo jamono nangam fayoo ma woon fay bi laa jël si kooku ne ko leene yëpp yaa ko moom yóbbul mu ne ko bul ma mbalak sama fayow rek laa la wax mu ne leene yëpp yaa ko moom parce que li nga fi bàyyi woon moom laa la jëndalee nag bi moo jur lii lépp kooku jël nag yooyu noonu yëpp yóbbu lu toll ni alal ak ni mu saxee ci xolu doomu aadama mu am ragal yàlla ka ne lii moomu ma ko diw moo ko moom ba kooku jël see mu ñëw jox ko lépp mu ne yàlla bu fekkee ne loolu dama kaa defoon ngir yàlla ak ragal ba su penc rek maa ngi lay ñaan yàlla nag ñu dindil doj bii ni doj bi doog a puus dem jàngee nañ ci ne
nit ki dayoog sa sacrifice ci yàlla dayo boobu noonu la la yàlla di fayee. waaye jàngee nañ ci ne tamit jaamu yàlla bu baax nañ koy sellal ngir yàlla ndax mën nañ cee tawassul te jëf ju baax du wut ne da nga ciy tawassul benn yoon rek de ñoom ku nekk ci ñoom jëfam jooju bu baax mën na cee tawassul ay yooni yoon. soxna si moo sonn ci borom këram, borom kër gi moo sonn ci soxnaam wala ci njabootam wala ci ay doomam wala ci am di jàmmam, wala jaamu yàlla boo def fekk yàlla rek a tax, bés dana ñëw boo ci tawassulee yàlla dana la defal li nga bëgg. donc bu ñuy jaamu nañ jaamu yàlla ngir yàlla, waaye boo demee ba am soxla bu la jaaxal itam ñaanal yàlla ci bu la mayee tawfiq nga fàttaliku benn jëf boo xamante ni wóor na la ne ba nga koy jëf yàlla kese taxoon nga jëf ko. boo ci defee tawassul mooy nga ñaan yàlla ci barke jëf jooju noonu yàlla dana la defal li nga bëgg ni nga ko bëggee ci instant bi nga ko bëggee incha allah. yàlla na yàlla defal fathu defal tawfiq bi jaahi rasulillah.